abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. gàmm li ci nekk ci yiw ganel li mawliduhu muazzamun mubarakun muxtaramu taasimuhu janatumi ala sabi taxadumi nee na màggal guddi gàmm dafa war sax ci warum jiitu ya ku ko def te teg ko ci sunna yàqu dinaa li janat mën na la yóbbu àjjana mooy teg ko ci yoon bu baax foo ngistalu da ngaa jubloo màggal guddi gi rek màggal bi si rek ngir màggal ki yàlla màggal la nga ci defit nga juble ci loolu kese ku ko def yàqu dinaa leen jannati loolu moo lay womat yóbbu la àjjana ndax loolu rek la am àjjana rek ne déedéet bis di du minute ak yokk teraangay dina dole ko xéewal say xol dole ko ku ko def say xéewal da nga yëg ne da nga yokk te da nga yokk ba yëg ne yokk nga waaye koy am loolu nag àjjana jooju wala xéewal yooyu li muxlisin mu'azzimi ko xam ne yaa ngi koy màggal waaye da ngaa sellal ci da nga koy màggale mu daal di indi ba tey fa man yu'azzim mawlida nabina babil huda fala yuhasabu xada fantal man wasimi képp ko xam ne màggal nga ko nag moom mi nga xam ne mooy sunu yonente buntum jubbi fala yuhasabu xada boo liggéey kenn du la seet moo gën a wóor de boo liggéey boo ñëwee laissez-passer ngay indaale laissez-passer boo ko màggalee te sellal ko laissez-passer ngay indale fi ne port bi mboolem lañu fi tere fi lay jaar te ñu seet seen bagage da ko fetti am na ñoo xam ne nii lu bu sit bi métti kenn du seet seen bagage boo ñëwee rek tampon bi ñu xool màggal Tuubaa gi rek ci la ko xam benn bi sama yor sama oto jox ma laissez-passer ma dem ca nga dem ba egg foo xam ne nit ñi rek a fa ne waaye boo eggee bu ñu xoolee rek bàyyi la nga man ci ñoom xamuñu yaay kan waaye daal gannaaw gis na laissez-passer xamatuñ man lii de ëllëg lay misaal rek ñoom xamuñu yaay kan xamuñu def ñoom daal moom laissez-passer gannaaw leen ko duñu la seet dañoo da ngay def nii rek loolu am na ñoo xam ne nii ku màggal guddi gi te sellal ko boo liggéey bu ñëwee fala yuhasabu xadaa kenn du la seet sëñ bi ne la ko kon nag faxtari man da ko tawkit màggalal nag warmaalal wasim te nga màggal mu tegaat ca fa man yuhasim mawlida xëy bala ya ahmada fa ka shahidin shahida badaran bi xëyri wahmi ba tey day waxte rek njëriñ yi ku ko màggal guddi gi nga xam ci leen gën dim def gën a jamono bokk na ca yiwa da nga mel ni ko teewoon bisu badar bis bu metti weeru koor ñu woor sonn lool bis bu njëkk ci xare bu njëkk ci xare lislaam yi xare bu mag buñ mën a wax nga xam ne yonent bi saa sallam kere day ñaan ba kaal yi di wadd naan yàlla sa kuréel bu ndaw bi bu ñu leen gañee kenn dootu la jaam ci kaw suuf jullit ñu néew lool ñetti téeméer ak nangam ña nekk junni comme juróom-ñeenti téeméer yi tegal nangam ñu ñetti te leen daal waaye ku màggal gàmm da ngay mel ne ko teewoon loolu mu ne bi xel wax mi ci lu dul njuum te nag maanaam wax ji li muy rëy nekkul njuum kon loolu wax na la yiw ne ci màggal ko fii nag ci ab bi yi da ci wax nu ñu koy màggale mu ni fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musharrafi maalan bi xayri sarafi wala bi xadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma hunayni wa sabar wa yawma badr wa nasar xayr wala mufahami ku ko màggal foofu sab dërëm def ci dërëm boo xam ne guddi màggal guddi gi rek moo tax nga def ko fa kullu man anfaqa fi mawlidihi maalan bi xayri sarafi ku def sa alal wala bi xadri dërëm doon te dërëm la nga xam ne màggal yonent bi rek tax nga def ko da nga mel ne ko teewoon yawma hunayn te mu ñoon da nga mel ne ko teewoon bisu Badar te bokkoon ci ñi doon dimbali yonent bi saa sam fan ñetti téeméer ak foo ñett tiyaaba ji ñooñu am ba màggal guddi gi te sellal ko yàlla dina jox tiyaaba jooja tiyaaba bisu Badar ak tiyaaba bisu Hunayn nee na xeer walal mu fahami gën ji mi def mi nga xam ne moom la yàlla xamal tegaat ca fa man yuhasim mawlida nabina babil huda fala yuhasabu xada indal isaabi mu fi mi ku màggal guddi gi daal moom mi nga xam ne mooy sunu yonente buntum njubbi kenn du la isaab te nee na isaab jooju day wedem loo de indil isaab bi ma fi mi wala yàlla isaab nit day indi firnde ba mat sëkk laam yu ba day wax loolu loxo yi yow ma alyawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum damay wax loolu loxo yi
tànk di seet man mii de maa yoroon jëmm ji mu dem darab sàngam day mujj sax waa ji am na yeneen ay bu mu naan yow may wax kii xaalu antaxanaa loolu si antaxa kulli shay day mujj cër yi di wax war benn bu ko defee jëmm ji naan li ma seetum alina lu tax ngeen jéem a jàmm tey ji di ma jéem a seet yi kii xaalu antaxanaa loolu si antaxa kulli shay yàlla mi wax loo ñëpp moo nu wax loo da ngay mujj dem ba firnde yu bari boo waxee ñu gënal la fa nga ko doon defee na nga ko doon defee xam nga kon doo mën a wax ndax doomu aadama daa dëgër ba bay bëgg a weddi yàlla li defuma ko ba yàlla wax loo cëri wan la nga gis dootu mën a miim moo tax mu ne indal isaab mu fi mi isaab jooju nga xam ne day weedam loola nag comme màggal gàmmu doo ci bokk moom laissez passer ngi daal mu jeex sëñ bi waxaat ni kon waxoon naa ne ko foofu sab dërëm def ci sa alal donte dërëm la jubluwoo ak yàq la yàlla dan dafa yiwu tol noonu mooy mel na ko teewoon bisu Xunayn ak Badr te bokkoon ci ñi doon dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tegaati ni ku ko màggal daal boo léegi kenn du la isaab ci isaab jooju nga xam ne day weddam loo tegaati ci biir yi ci topp ne fa kullu man xat xadara mawlid aftil wara mu'azziman mubashira bi shukrin aw lahami fa innahu qad zafira bi ma yudimu bushra wala yulaqi darra yawmi tumayil umami képp koo xam ne kon fee moom dana ko jël sa dërëm xam nga mën ngaa bañ a teew xëy na waaye fii ci des na ni ku ko teewe ku ko teewe ànd ak di bégale nag ci loo xam ne day am sukkar wala ndawal fa kullu man xadara mawlida afdali wara mu'asiman mubashira bi shukarin aw laxami ku ko teewee ànd ak bégale sukkar rek lépp ndawal ak lu muy dem fee fu njëkk fee dana ku ci def donte ab dërëm la fii nag mu ne ku ca teew ànd ak say mbégte loolu la nga ci jële mu ni fa ino qad safira bi ma yadimul bushara da nga ci jële teraanga joo xam ne ci sax lay doon walaa yu laa xii dara yow ma ci may lumami daanaka day tolloog bay du njëkkoon wax rek àjjana ak teraanga tey mu ne da nga am loo xam ne moo lay saxalal mbégte ba faw tey keroog bi si ci ñëpp daje doo fa gis loola naqari loolee lor doo ko fa fekk ba tey mu wéy ci loolu fa man taxaman hayya li man loo xat xaraa mu bajjaleen fa xabaa xeraati ahli himami ku ca waajal aw ñam waajal ko ngir kay jàng ci guddi ga jublu wate lu may màgga rek yow yiw gaa yu baax yëpp yàlla dana la ko jox keroog léegi ba tey ci nit ñuy gàmmoo kon wax nañ na ku ci def sa dërëm baa nga teew ci ànd ak lu mel ne ataay wala suukar wala ndaw wala yu mel noonu ba tey ci niñ koy gàmmoo wa man ala shay'in xara ko ci jàng dara mooy li nga doon wax ko ci jàng dara alxuraan la xasida la salatu ala nabi la baqiyat salihat la lu mën a doon ko bokk nit ñi gàmmoo bernde waaye jàng mi alxuraan nag dara du ko ci jiitu ndax alxuraan moom moo jiitu lépp kon alxuraan ak xasida yeeg lépp loo xam ne nii baqiyat salihat la muy subhanallah walhamdulillah wala salatu ala nabi la wala laa ilaaha lu mën a doon wa man xara dégg nga ku ci jàng dara kon da koo boyal alxuraan nag lépp lu ci ànd kooku jàng mawlid say la waraa ci guddik nga xam ne mooy ngën ji mi def ku ci jàng tabarukan da nga caa jublu barkeelu rek fa sa yara nu moo bi fat xami da nga gis ak doole gu mat sëkk ànd ak mbir mu mat te rafet Baay Abdu Njaay bi muy jàngal li daa wax na sama am nee na Sëñ Tuubaa nee na bil fat xami mooy ànd ak mbir mu mat te rafet waaw kon bii ku ci jàng dara alxuraan xasida baqee salaat salaatu ala nabi la jiitu loolu mooy berndeel ànd ak am njàng nit ki du ñàkk lu mu ci mën a am na ko mën a yëpp wala def ay xéwalam wala ko mën a jàng alxuraan mën a jàng xasida mën a def baqee salaat mën a def salaatu mën a def yeneen am koo xam ne moom benn rek la mën a am koo xam ne moom teewee rek la man di xéwlu kooku baax na ba tey ñi sant ñaay foofu la ñu fare teew tey xéwlu rek la ñuy mën dégg nga ba tey mu ne wa in ala ma in xuri mawlidu si xayrul bashari fa surbil mutaar yakku fi kay dama xëy bu ñu jàngee nag ci am ndox la ñuy jàng ci guddi gàmm am na ñu ko jàng jësubul xulóob ci ndox ci guddi gàmm naan ko loolee nga naan dal la musal ci pexeb iblis
yëg ko fa xëy da kay dal mën a xam ba tey loolee nga naan yu nawirul xalba sharab min zalikal ma bi mujab loolee nga naan dana leeral sa xol dégg nga ci daraje ka yàlla wul woon bil mujab ka nga xam lu yàlla wuyoon mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te itam boo ko defee wala xal bi yuy doon ab sa xol dana dund te dut ayib mukk te itam waan sa xëy na tamit dana la aar ci lépp li alkane kon def naa ne loolu mooy loolu boole bernde akom njàng njàngam alxuraan ci jiitu xasida salatu ala nabi tahlil muy laa ilaha illallah baqeet salaat ak yeneen ak julli lu waaye man ci lu baax loolu mooy gàmm li ko sëriñ bi daan defee alxuraan ji la daan jiital teg ca xasida yi ci kuréel yooyu ma doon wax ñi di jàng gis ñi di jàng mu wax ba jàng mu xaddimaat bu jàng béyt ak fukki béyt ak ñaar loolu ci guddi gi la jàng barsan bi jàngaat fukki béyt ak ñaar ci muwaay bu jàng barsan bi jàng fukki béyt ak ñaar ci mu xaddimaat jàng loolu benn anam la ci foo ko alxuraan di ko jiitu ak ndimbal lim daan yëkkati di ko jox taalibe yi ngir yonent bi saa salaam xéwlu yoo xam ne kenn xamu nu mu toll mag ñu baax ni sëñ Issa Diène amoon na mbana koo xam ne aw nag la daan sóor ak saako ceeb benn mbana koo xam ne nag dana jël ak saako ceeb sunu mag ñi ne ko ñoom Baye Ibrahima Ndiaye ne nañ gone yi de bu noppee gone yi dañuy dugg ci biir mën a gi di xuuñ mag ñu baax ñëpp itam noonu koo ci dem ci këram dafa ne fee foofu rek la la xéwal gi fare loolu tax mu ne li ma am ci gàmmu daal moom fa am na ci lu kawe njortam wax dëgg yàlla waxuma la moom waaye waxuma njabootam gi waxuma la seexam yi moom niñ fonke woon gàmm fu waaye mën a rek bu gàmmu ñëwee rek ak xasida ya kër goo dem mu mel ni foofu la ci njàng mii ñu doon wax ci alxuraan ji ci xasida ya ca bernde ya yaakaar naa ko bëgg gàmm itam yoon waa ngi noonu loo mën ci bernde loo mën ci alxuraan ak xasida ak yooyu ma doon tudd léegi di salaatu ala nabi laa ilaha illallah baqi at salaat ak yeneen ak yeneen ak yeneen te loo ci def nga def ko te yàlla rek tax waaw te xam ne loo ci def yàqu ko alal la wala coono boo ci def tamit yàqu ko ndax jar na bañ a ne la moom ndax loo xam ne boo ko màggale bu ñu la ko nangulee mën na laa may nga am garaatub li ñuy wax laissez-passer boo demee ëllëg kenn du la seet boo ñëwee rek ñu ne jàllal yow yaa xam ko doon yow moom daal yow moom say bagage yàlla lu mu doon ci àdduna àllaaxira misaal na ko fii am na ñu dëng saa mu demee aéroport kenn du leen seet waaw moom da ngay ñëw rek ñu ne acci waaw loolu nag moo gën a wóor yaakaar naa ne xanaa mën nañ ko amee ci gàmm nag kon nañ ci farlu nañ ko farlu sëñ bi fonkoon na ko lool rawatina fii ci dëkk bi ci àddu bi di njaareem waaw man ñi ko xamoon moom ci njaareem rek màggal Tuubaa gàmmu njaareem lañ daan wax dëgg yàlla kon xam naa sëñ bi la mu tëjee lool mooy iyaaw mawlidul basir yaamil xiyaala waddu yóor day aar njaboot gi ak kër yi ñu koy defee sax da koy aar kër yi ñuy gàmmoo sax kaara nga defee am ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam njaboot googu nga ànd na ñoom di gàmm loolu kaara nga la ci ñoom fii shifaa'u ni sudur saafara biir saafara si dënd saafara soo xam ne jàngoro biir jàngoro ju ne ci nit magal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy saafara waaye nag léegi ko li xaar di ñeent mi képp koo xam ne lépp da nga koo tege ci njub koo xam ne yow da nga koo teg ci njub ak sellal ni ko sëñ bu bëggee woon rek loolu daal kooku mooy ki nga xam ne moo ci am loola yaakaar naa mën nañu taxawle noonu maa ngi nuyuwaat ñëpp sëñ Abdou Khadim maa ngi lay ziar rek gannaaw bu la nuyoo sëñ ma tamit maa ngi lay nuyu maa ngi nuyu sëñ Mor nuyu sëñ Dame sëñ borom site bu tedd bi sëñ maam Cheikh ak ñu maam Guèye ak ñu ma àndal ñëpp rek nga tuddee ko ku baax ku sel boo xam dara mu sa des gannaaw yaakaar naa du des gannaaw ci kanam rek lay jëm moom daan wax na Samba du mën nga buñu nee Samba du mën kanam mën gannaaw mu ne mii Samba de bokk ci moom mii Samba bokk ci ñoom ñooy ñu wax naan mën kanam mën gannaaw moom gannaaw moom ni mën na kanam mën na gannaaw kon nag ci barkeem yàlla na yàlla dundal seen bi ba mu liggéey lu bari bari ci yoonu islam liggéey ko ci yoonu murid asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu